tomb bi mbokk yi waxtaane muy wax ju ñëw ci taqdisul ashxaas fi l fikri suufi ki ko bind di ab docteur Mouhammad Ahmad Lo ci xaaj bu njëkk bi xatum juróomi téeméer ak juróom fukk ak juróom ñeent jëm juróomi téeméer ak juróom benn fukk. balaa may ñëw nag ma leeral, man damay wattandiku ci yu mel nii, maanaam wax jóg xaajowoo leeral way leeral yi di wuute ci biir jàppal baal yi, am ñu tourné wax ja xëcc ko yóbbu ko faneen fu bokkul ak fa mu jóge woon wala fa mu war a jëm. li sabab waxtaan wi diggante Cheikh Omar Mbaye ak Cheikh Mouhamed Kama Thiaw mooy wax ji nga xam ne mi ngi ci taqdisul ashxaas comme ni ma ko waxee ci xatum juróomi téeméer ak juróom benn fukk. wax ji mooy lii: fa haulaai nnaasu idan laysa indahum maa yusamma bilxaram fala al uxtu taxrumu ala aqiha wala al ummu ala al ibni fi diini haula kullu dalika binaan ala aqidatin fasidatin lam yactaqidhu alyahudu wannasara wa hiya anna alwujuda waxid. mu ne nit ñi kon day ñoom amuñu lu ñuy tuddee lu xaraam. mbokk mu jigéen xaraamul ci mbokkam mu góor, yaay xaraamul ci doomam bu góor ci diine gaay yi. maanaam ñaar ñi bokk ndey ak baay mën nañoo sëy, wala ñu bokk baay wala ñu bokk yaay. doom bu góor mën naa sëy ak yaayam ci seen diine. loolu yépp nag ñi ko tabax ci pas-pas bu yàqu boo xam ne yahud ak nasaraan sax day fasuñ ko, te loola mooy li am lépp benn la. baat yi nii la ñëwee, ni ma ko jàngee nii la ñëwee ci taqdisul ashxaas, yokkuñ ci wàññiwuñ ci xarf, donte wax ji am nañ njuumte ci waxinu arab yi. ala aqidatin fasidatin lam yactaqidhu, li juboon mooy lam yactaqidha. ni ma ko firee ci wolof it loolu lay firi, yokkuñ ci wàññiwuñ ci. li sabab waxtaan wi nag mooy wax ji, ndax ab docteur Mouhammad Ahmad Lo moo ko waxam la jëmee ko ci waa tasawuf, wala du ay waxam lum toxalee la ci keneen te jëmul sax ci waa tasawuf yëpp, mi ngi jëm rek ci ñi am pas-pasu waxdatul wujud. loolu mooy li jur waxtaan wi, jógee ca ab docteur Xaadim Buso ba muy waxtaan ak Tunkara indi fa wax ji askanee ko docteur Mouhammad Ahmad Lo. ginnaaw gi oustaz Omar Diallo ñëw ca Tunkara moom it weddi wax ji ne docteur da ko toxalee ci tilim saani. loolu mooy indi wax gi. loolu nag ci laa bëgg a leeral, waaye balaa ma ñëw ci leeral googu, audio bii ma teg loxo oustaz Omar Mbaye dafa ubbi wax lan mooy waxdatul wujud nii mu firee ko. ànd ak ñii wax waxdatul wujud day boo demee ci seeni téere ak nañ koy firee ñoom dana wuuteeg lañ ciy leeral yaatu na bari na, waaye dana wuuteeg ni ko oustaz Omar Mbaye firee. loolu taxul ñoo jóg. beneen bi mooy jàng na ay bayit askane Ibnu Arabi tegtaloo ca waxdatul wujud, waaye sa dëgg-dëgg nag oustaz Omar Mbaye dafa juum, ndax bayit yooyu tegtalewul waxdatul wujud. la muy tegtale mooy waxdatul adyaan. xaqada al xalaa'iqu fi l ilahi xaqaidan wa ana actaqadtu jamia ma actaqaduuh. bu dee juumuma, kii saxalut waxdatul wujud comme ni ko oustaz Omar Mbaye firee, waaye dafa saxal lan waxdatul adyaan. ndax moom benn saxal na alxalaayiq muy mbindeefi, saxal al ilah muy yàlla, saxal ay pas-pas, teg boppam ne moom dafa nangu pas-pas yooyu yëpp. donte lii muy waxdatul adyaan man damay jàpp ne pas-pas bu yàqu la, waaye sa dëgg-dëgg bokkeewul ak waxdatul wujud. léegi balaa may ñëw ci al oustaz Omar Mbaye ak oustaz Modou Kana ci lii ñuy saxalaka dàqalal tilim saani ndax lu sax la wala lu dàqu la, ma ñëw ci lubbu waxtaan wi, maanaam li war a leer ci boppi mbooleem ñiy topp te bëgg lu leer.
fa haulaai nnaasu idan laysa indahum maa yusamma bil xaram ba wax ji jeex ndax wax yi docteur Mouhammad Ahmad loola wala du waxam da koo toxal jëlee ci keneen wax ji ndax dafa jëm ci ñenn ci sufiyanke yi muy ñi am aqidatu waxdatul wujud rek wala ci sufiyanke yépp la jëm ngir leeral loolu leeral gu ànd ak maandu ak sori ci parparloo dañuy dellu ci njëlbeenu bunt bi wax ji ñëw fu mu tàmbalee ñu dem ci xëtum juróomi téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñaar al mabxasu rabi baadu al maqatiri al mutaratibati ala ictiqaadi waxdati al wujudi aw al xulul bunt la boo xam ne lim fi indi mooy lenn ci ay danger yi topp ci am gëm-gëmu waxdatul wujud wala xulul mu indi ca benn al insilaaq min al awamiri charia maanaam ki am gëm-gëm boobu day summiku ci ndigali charia day dañ ba set wecc ci charia digle nga continuer ci xatum juróomi téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñeent mu indi la ñaareel bi muy at tajarruu ala muqaarafati nawahi alcharia fi la wax ji ñëw maanaam ki am pas-pas bi day am fit day ñeme xuus ci charia tere léegi nag mu wax la ne amul benn sikk sàkk ne ku am pas-pasu ittihaad wala waxdatul wujud na muy yeewi ko ci ndigali sharia noonu lay ñemee jëf yu xaraam yi di xuus ci ñaawteef yi ndax képp ku rotal képp xolam amul benn respect ci li yonent yi indi ngir gëm na ne moom moo gën yonent yi kooku ak xadaasa amatul benn yëg-yëg benn wàccuwaay bu muy jox ndigal wala tere kooku kay day def lu ko soob lépp lu bakkanam paaral ci moom mu ne ab tilimsaan yi bañ ko waxee ne alquranu yuxaalifu fusuusakum qaal alquranu kulluhu shirk wa innama tawxidu fi kalaamina fa qiila lahu fa ida kaana alwujudu waxidan fa lima kaanat alzawjatu xalaalan wal uxtu xaraama fa qaal alkullu indana xalaalun walakin haulaai almaxjubuuna qaalu xaraamun fa qulna xaraamun alaykum maanaam lii ma jàng mooy li ak docteur Mouhammad Ahmad Lo toxal askane ko tilimsaani dañ ne ko waaw alquran daa wuuteeg seen téere boobu di fusuus muy fusuus bu ibnu arabi kooku tontu moom tilimsaani ne alquran léppam ak bokkaale la tawxiid mi ngi ci sunuy wax ñu ne ko bu dee li am lépp benn la lu tax soxna di dagan ci borom këram te moom borom kër googu am mbokk mu jigéen xaraam ci moom mu ne lépp dagan fi ñun waaye ñii ñu yiir ñooy wax ne lii daa xaraam ñii leen daa xaraam ci yéen lii daal mooy li ab docteur Mouhammad Ahmad Lo toxal def ko bayna qawsayni comme ni ko jàngkat yépp xamee askane ko tilimsaani ndax nag lu wér la ne ci tilimsaani la jóge wala luñ ko sosal la jógewul ci moom loolu daan ci ñëwaat fii ñu toll liñ bëgg mu leer rek mooy li ci topp nag nga xam ne ab docteur Xaadim Bousso ca émission Tunkaraban nee na waxi docteur Mouhammad Ahmad Lo la jëmee ci sufiyanke yi oustaz Omar Diallo nee na déedéet docteur Mouhammad Ahmad Lo da koo toxal ci jëlee ci tilimsaani waaye doo am yàllaa ngi seede yàlla xam na ne lii muy fa haulaai nnaasu idan laysa indahum maa yusamma bil xaraami falal uxtu taxrumu ala axiha ba wax ji jeex du luñ toxal jëlee ci kenn ki doon taalif mbindum boppam la waxi boppam la taalif nag noonu lay demee téere bi maanaam lii boo dàqee ne docteur Mouhammad Ahmad Lo mi doon taalif waxu ko kon dàqal téere bi yëpp ndax téere bi yëpp lii ci nekk ay nuquul ak i taaliqaat taalifkat bi day toxal am na ko wax nangam léegi nag indi commentaire am moom lii nag ci ay taaliqaatam la bokk kon wax jooju moom def naa ne jërul ñaar ak ñett di ci sikk sàkk wala ñu ciy werante lam toxal mooy lee ñu wax lii waxam la moom mi doon taalif loolu leer na ndax wax ji nag dafa jëm ci ñi am pas-pasu wahdatul wujud wala daa jëm ci sufiyanke yi umuman
dañuy dellu ci xaaju ñaareel bi ci taqdisul ashxaas fil fikri suufi ubbi xatum ñetti téeméer ak fukk ak juróom fekk fa lii ulima bil istiqraa annahu laysa hunaka suufiyun aqarra lahu kibaaru suufiyati bi annahu min ahli alfatxi wal irfaani illa wa tajidu fi fikrihi in kaana lahu fikrun mudawwan maa yadullu dilalatan waadixa ala kawnihi min ahli alxululi aw alitixaad in lam yakun muuxilan fi alwaxda almutlaqa كما علم بتتبع فكرهم أن كبار الصوفية إذا أطلقوا كلمة التوحيد والمعرفة إنما يقصدون بها وحدة الوجود وهذا هو ما يفسر حرصهم على كتمان توحيدهم غاية الكتمان ولا يظهرونه إلا عند أقص أصحابهم maanaam wax ji ci xët mii di ñetti téeméer ak fukk ak juróom ci xaaju ñaare bi dafa wax ne xam nañ ci xeeñtu ci gëstu di topp gëstu nañ topp nañ xeeñtu nañ ba xam ne amul benn suufi yu boo xam ne sufiyanki yu mag yi saxal nañ ne moom ci ahlul fatxi wala ahlul arfaan la bokk lu dul rek danañ fekk ci xalaatam bu dee am na xalaat buñ bind luy tegtal gu leer ne moom mi ngi bokk ci ahlul xulul awil ittihaad waaw maanaam bépp sufiyanke boo xam ne sufiyanke yu mag yi saxalal nañ ko ne am na fatxu wala irfaan dafa am pas-pasu xaqidatu waxda dafa am pas-pasu waxdatu wujud loolu la wax foofa fii ci bunt bi mi ngi wax ci ñi am pas-pasu waxdatu wujud buntu bële nee na mboolem sufiyanke yi képp koo ñu xam ne sufiyanke yu mag yi saxal nañ ne am na fatxu wala irfaan am na pas-pasu waxdatu wujud loolu loo ci xamee mooy kon wax ji mi ngi jëm ci mboolem sufiyanke boo xam ne bépp suufi bu mu mën a doon boo xam ne sufiyanke yi saxal nañ ne moom am na fat wala irfaan rek fa haawulaay naasu idan ji dal na ci kawam waaw lii laa bëggoon a leeral te yaakaar naa ne leer na jàpp naa ne it am nañ ci ak maandu sori nañ ci parparloo ba sañ nañoo wax ne inna alladi qaala bi gayri daa wahim wa garrahu mafhumuhu wa ma fahim kon ci gudd la gàttal yëpp wax ji indi woon wuute ñii naan docteur daa wax waxi boppam la ñii ne déet lu mu toxal jëlee bi tilmisaani la muy fahaawulaay naasu idan ji waxi docteur Mouhammad Ahmad loola ndax da koo jëmee ci ñoñ waxdatul wujud wala ci sufiyanke yi yëpp buntu bi fii mu ñëw ci waa waxdatul wujud lay wax waaye ci même téere bi beneen buntu dafa wax ne mboolem sufiyanke yi képp koo xam ne sufiyanke yu mag yi saxal nañ ne yow am nga fat wala irfaan rek am nga pas-pasu waxdatul wujud kon wax ji mi ngi jëm ci mboolem sufiyanke boo xam ne sufiyanke yu mag yi saxal nañ ne yow am nga fatxu wala am nga irfaan ginnaaw loolu yëpp nag tomb bi oustaz Mouhammad Kama Thiaw ak oustaz Omar Mbaye doon waxtaane muy wax ji cheikhul islam ibnu taymiya rahimahullah askane ak al-Afifu Tilimsaani rahmatullahi alayhi ndax lu sax la ci moom la jóge wala saxul ci ni xam-xam war a saxe wolof day wax ne fal leen bët te folli nopp fal leen bët te folli nopp wala yunabbi'uka mislu xabiir weddi gis bokku ca moo tax ngir ñu xam lii sax na wala saxul nañu xooli kan mooy Tilimsaani Tilimsaani ab sëriñ la jàngalekat waaye bindkat taalif ay téere askane nañ ko wax ju rëy muy wax ji nga xam ne lépp ak kufru billaahi la weddi yàlla gu leer naññ la ah nañ xooli ay muallafaatam ndax dañ ko fa fekk seeti nañ ay téereem déedéet wax ji nekku fa amul kenn ku masa saxal luy niroog ne moom moo bind lii ci ab téereem bal amul gisuñ ci téereem lu niroog lii bu amoon lu niroog lii sax day lu tolloog moom wàccuwaay ñu ne ah kon day ku ñemee wax lii ñemee ngaa wax lee oustaz Omar Mbaye
Oustaz Omar Mbaye indi na nam firee mimma xatiaatihimu uxriqu fa udxilu naara waaye déedéet tafsir ishaar yi lu ñu xam la tafsir ishaar yi masalan aay bi borom bi wax nii la ko borom xam-xam yi déggee lii la mën a tegtale ci luxa arabiya muy lu leer nañ ñi gannaaw loolu yépp nag ma am ci beneen déggin woo xam ne wu xóot la gaaral ko mën naa doon luñ mën a jariñoo lu kenn mënta dàq bu ñu taxoon a jóg ñu jox la ci misaal yu bari waaye mën naa doon lu sori lool lu ñuy weddi wala ñu taxaw gag ne lii ñun xamuñ ci dara kon tafsir ishaar yi boobu Oustaz Omar Mbaye tilimtaan yi firi aay yooyu foofa waxul wahdatul wujud xam nga lu muy wax parce que ma ngi fay saxal ya muy saxal yëpp di leen jaarale fam leen di jaarale yëpp waaw doonte tafsir ba moom mën nañ caa taxaw wala mën nañ koo weddi ne lii du tafsir bu wér waaye nag joteewul ak li ñuy wax dara jegewuñu kon bu ñu xoolee mu allafaat tilimtaan yi lii ko ibnu taymiya askane fekkuñ ko fa léegi tilimtaan yi ana ay taalibeem ana ñam doon jàngal rawat nañ ñu bokk ak moom ngëm-ngëm pas-pas ndax nettali nañ yi jég ci seenu sëriñ déedéet xaraam kon kan moo ko askane lii muy benn noonam ibnu taymiya nga xam ne wax dëgg nag diggante moom tilimtaan yi noonoo gu tar te feeñ na bu baax a baax saa buy bind ci moom melokaan yu gën a ñaaw weddi gu gën a diis gën a tar la koy weddi waaye ibnu taymiya moom ci kan la jëlee ndax nee na moo jëlee ci tilimsaan yi déedéet mi ngi jëlee ci Kamaluddin Almaraqi Kamaluddin Almaraqi mooy kan mooy baneen noonu tilimsaan yi moom it koo xam ne nañ ca njël beneen daa ànd ak moom bu mujj mu weddi ko bàyyi ko dem di wax ci moom di ko nettali ay safaan waaw xanaa sax bu fekkoon ne dafa nettali ci moom ay rafetam ak ñu bi ci ak yeneen waaye bu fekkee ay safaan rek la nettali ci moom wax ji mooy noonu tilimsaani bu mag muy cheikhul islam ibnu taymiya moo jëlee ci moo wax ne moo jëlee ci beneen noonu tilimsaani bu mag muy Kamaluddin Almaraqi ñu ne moo wax ji nga xam ne lépp kufru billahi la waaye tilimsaani nii ak lim doon jàngalekat amul ca ñam doon jàngal ku ko askane wax ji wala du niroog moom li muy doon bindikat lim bind gisuñ fa mukk wax ji gisuñ fa luy niroog moom loolu li muy tekki mooy saxul benn yoon ne lii ci tilimsaani la bàyyi ko ci biir waxtaan wi Oustaz Omar Mbaye am na fu muy waxee ne wax ji ku ko bëgg a dàq ne jógewul ci ak tilimsaani ñaar rek nga ko mën a dàqee mooy ne Kamaluddin nii waxkatu lu dul dëgg la kon waxam duñ ko jàpp wala dajewul ak tilimsaani sax bay jëlee ci moom loolu ustaas njuumte lu rëy rëy la wax dëgg yàlla wax ji ngir sax na saxul balaa ngay laal Kamaluddinul Maraqi mooy kan ci ibnu taymiya ngay tàmbalee yow nag boo amee yëg-yëg ak pas-pasu cheikhul islam ibnu taymiya kàngam la ci lislaam ba toll na ni bu waxee kenn du ko laaj sa wax ji foo ko teg lu mu wax rek gongo loolu sa pas-pas la yow waaye na la wóor ne ay boroomi xam-xam ci lislaam mbooloo yu bari ci biir lislaam am nañ yeneen taxawaay yeneen yëg-yëg yu bokkul ak yooyu bal ci diine lislaam ji am na ñoo xam ne ibnu taymiya nii waxuma la sax naan lu mu wax duñ ko laaj suñ ko jëlee dañuy jàpp ne lu dëgg la waaye ab zindiq ab munafiq ak melokaan yooyu wal iyaadu billah lañ koy melal noonu lañ ko jàppee yéenay feesal nopp yi kullun yuqazu minhu wa yurad ku dul yonentu yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam muy wax ju wér yéenay feesal nopp yi diw du maxsuum day juum léegi lu tax tey nga bëgg a dugal ibnu taymiya cheikhul islam ci maqaamu isma wax ji ku ko bëgg a dàq bala ngaa dem ci Kamaluddin Almaraqi mooy kan da ngay tàmbalee ci ibnu taymiya mii mooy kan ibnu taymiya ma ngay bind jëm ci tilimsaani loolu shahadatul qasmi ala al qasmi la
kon yow sa wàccuwaay bi nga jox Ibnu Taymiya ak yëg-yëg ak taxawaay bi nga am ci moom xëy na yaa ko jàppee noonu ak ku mel ni yow waaye boo ko bëggee far bu ñeneen ñi nag loola njuumte lu mag lay doon. moo tax kii càmbar wax ji la muy njëkk taxaw mooy Ibnu Taymiya mi wax ne moo jëlee ci Kamaaluddin al-Maraqi est-ce que loolu wér na est-ce que Ibnu Taymiya lii mu wax nii lu wér la ndax jëlee na ci Kamaaluddin al-Maraqi foofu lay wax ji di njëkk nekk est-ce que wér na. Ibnu Taymiya nekkul maxsuum bal nee naa la te lu wér la yow xam nga ko bu baax am na ñu ko jàppee zindiq ñoo xam ne ak lislaamam ak njullitam sax nanguwuñ ko far léegi moom bu dee ne diw sàngam nee na te wax ja di kufru billah di wax ju ñaaw ju yées ju suufe waaye diw sàngam mooma lim feeñal ci mbindam yépp moom mooy am noonam bu jéggi day la noonu gu tar la ko noonu moom la ñuy njëkk laaj ndax wér na ne moom jëlee na ci ku tudd Kamaaluddin al-Maraqi gannaaw loolu ñu xooli Kamaaluddin al-Maraqi ni moom mooy kat duma xóotal ci wet googu Oustaz Mouhamad Kama indi na ay leeral gis naa ci biir waxam gëstu ndax Ibnu Taymiya Kamaaluddin Tilimsaani ndax daje nañ ci seen boo xoolee at yi ñu juddoo seen ati faatoog at mi génn misraaj waaye foofu man damay jàpp ne ñoom ñaar bokkoon nañ kii nekk misra bokkoon nañ nekk misra wala jege woon nañ ci dëkkuwaay loola doyul ngir taxal ne daje nañ wala dajewul moo tax foofu du ma fa sori fi may taxawee mooy Oustaz Omar Mbaye dama lay fàttali di fàttali sama bopp di fàttali mbokk yépp fàttali gi mooy ab jullit buñ ko askanee wax ju ñaaw joo xam ne lépp ak weddi yàlla la waaye wax ju suufe nag joo xam ne ku am xel sax day du ko wax donte ne du ab jullit ndax doom di sëy ak wayjur mag di sëy ak rakk loolu suufe na loolu daa génn cadre doomu aadama nit kuy def loolu am na lu ko gaar ba ak nite dañ na ci moom moo tax ñaawtee foofu buñ ko askanee nit koo xam ne boroom xam-xam la bindkat la nga dellu ci ay mbindam gisoo fa luy niroog loola mënoo indi fenn foo xam ne moom moo bind lii waaye kooku ab jàngalekat la woon yarekat ana ñam jàngal yar leen ana ay taalibeem gisoo kenn ku askanee wax ji jëmee ca moom wax ji fan la jógee ci am noonam jaar ci noonam dëgg-dëgg nag nun comme ay jullit nañuy wattandiku parloo ak bëgg tilimal nit bëgg yàq deru nit bëgg koo ak génnee ci diine yàlla ji bëgg koo askanee ak kéefër di ñu jaral coono yu ni toll ngir saxalal nit loo xam ne ay mbind ma nga nele saxaluñ ko boppam ñam jàngal yar leen saxaluñ ko boppam xanaa rek am na ku bind ci téere koo xam ne noon la ci moom bu tar nee na jëlee ni ci beneen noonam nee na moo wax ju ñaaw ju bon ji loolu dëgg-dëgg xam-xam joxewul noonu te saxewul noonu loolu rek laa bëggoon a andi ci ay leeral yow mii déglu xam naa yaa ngi seetlu ne man dama tarkiis ci li may wax ak oustaz Omar Mbaye doonte waxtaan wi moom ak oustaz Mouhamad Kama ñoo ko seqoon li waral loolu mooy ni ñuy peesee ba saxal wala dàq ci xam-xam oustaz Omar Mbaye mooy ki taxawaay bi ëpp solo ci waxtaan bi taxawaayu war a indi bayina al bayinatu ala al mudda'i moom mi bëgg a saxal ne wax ji ci Tilimsaani la jógee moo war a indi firnde yu saxal loolu oustaz Modou Kama li ko war ci waxtaan wi mooy bu oustaz Omar Mbaye indee firnde bu dëgër yu taxaw yu sax mu ne macha allah lii leer na
bu indee luy niru firnde te doonu ko nag mu xamal ko ne doonu ko lu dëgërul mu xamal ko ne lii dëgërul ngir nangam ak nangam te alhamdulilah waxtaan ñun la doxee kon Oustaz Omar Mbaye moo taxawee li ëpp solo ci waxtaan yi war a indi ay firnde yuy saxal lii amma indi firnde yu koy dàq moom doyoon na sëkk aslu mooy baraatu zimma te wax la ju rëy rëy joo xam ne du woyof du wax ju woyof wax ju toll nii ab bindkat bind lim bind yépp te bind ko fenn jàngalekat yarekat jàngal yar mbooloo te mbooloo ma kenn nekk li ko jëlee ci moom lu dul ay noonu rek ñoo ko nekk li moo tax loolu moo ñuy xamal ne dégg boo déggee Oustaz Omar Mbaye mu jël ay misaal ngir jegeel leeral li muy wax fii ci réew mi mag ñu baax ñi radiyallahu anhum ajmain bëri na lu ñuy nekk li di leen ko askane te boo demee ci seeni taarix duñ ko fa fekk tudd na Serigne Touba Alxaaji Malik bëri na lu ñu leen di waxtaanee di ko wax ci ñoom te nekkul ci seeni taarix mu bëgg a tegtaloo loolu bëgg a tan bi ki koy déglu ci loolu kon lii it buñ ko askanee tilimsaan yi doonte nekkul ci ay taalifam dañuy nangu ne ci moom la jógee subhanallah mbir yi doxeewul noonu foofu ak lënt gu jéggi dayo daf fay nekk lënt gi mooy ku mel ni maam Alxaaji Malik wala Cheikh Ahmadou Bamba wala keneen ci magi réew mi ak lim bind yépp ñu askanee ko wax ju rëy nag wax ju diis wax juy feese ay ton nga xooli ay muallafaatam gisoo ko ci mbooleem lim taalif bind ko fenn nga xool ñam jàngal yar leen net liwuñ ko fenn la shafawiyan wala kitaabiya net liwuñ ko ci seen làmmiñ binduñ fenn xamuñu sax wax jooja kon wax ji fan la jógee ay noonam ay nooni maam Alxaaji Malik ñoo ko askanee wax jooju nga dem ci téeram yépp gisoo ko fa dem ci ñam yar jàngal leen ñëpp kenn nettaliwu ko kenn xamul wax jooja kon wax ji fu mu jógee ay noonam rek ñoo ko askane wala lu mel noonu gaaroon la ci dunduk Serigne Touba wala keneen ci mag ñi yow comme jullit lan nga war a wax ban taxawaay mooy sa taxawaay sa loolu subhanaka hada buhtaanun azim loolu aw duur wuuree dong la mën a doon lépp loolu jàppal qaacida bi lépp loo xam ne nee nañ la Sëriñ Tuubaa moo wax nangam muy wax ju rëy wala Alxaaji Malik Si wala Cheikh Omar Fouti moo wax nangam muy wax ju rëy nga dellu ci ay muallafaatam gisoo fa wax ja gisoo fa lu ko jege dem ca ñam jàngal yar leen kenn ci ñoom nit luy niroog lii waaw nga ne waaw kon wax ji fan la bàyyee ko benn noonam bu tar ci moom moo ko bind fan la ko jëlee nee na ci ba am noonam la ko jëlee wax jooja mënta doon lu dul ak neen kon nañ jàpp ne wax jii ñu askane tilimsaan yi ak neen dong la amut lu ko saxal amut lenn lu ko saxal bëgg a tilimal nit bëgg a takfiir nit bëgg a suufeel doye dal ab jullit boroom xam-xam wërta tax nag di wërta yeggee ab jullit ab gëstukat di ràbbu ay lënt ngir tilimal taqal ki ngay bëgg a taqal loo xam ne kufru billahi la wallahu almustaan wasalaamu aleykum wa rahmatullah